94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare di siyaare boolem ki toppal 94 Walf Sénégal chaîne analyse chronique yi nga xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal Ndella Madior Diouf mii da xam ngeen ko xanaa réseaux sociaux yi da xamee nañ ko moom waaw yaakaar naa ne live de kenn dox ko moom voilà moom nag waxoon nañ ni moom dafa yoroon ay xale ci këram voilà xale yooyu nag dem nañ ba ña nga xam ne ñoo leen yor ña ngay génn di wax vidéo bi nag mu ngi ci internet bi voilà yaakaar naa ne nag businessman la moom waaw ndax live la daan def di wax ne yor naa ay xale voilà xam nga nag ay xale moom boo leen yore du ñàkk dana am ñoo xam ne seen i ndimbale yooyu dina ñëw waaw dina ñëw wala du ñëw waaye en tout cas daal business a ngi ci voilà mën naa am business mën naa bañ a am business waaye en tout cas daal ñi nga xam ne dañoo am seen i doom man ñooñu lay sikk ñi am seen i doom war la mën a téye seen i doom voilà bu fekkee seen i doom jaar na fa mu war a jaar légal normal sa doom war nga ko mën a yoral sa bopp waaye jël ay doom di ko jox ay jàmbur yoo xam ne sa waay bu leen ci yàlla xëy na mënoon nañu xëy rek takk mbaal dem seen yoon bàyyi leen fa say doom waaw sa doom kay boo ko juree mu jaar fa mu war a jaar voilà la war yëpp moom voilà nga téyel ko sa bopp waaye dangay fekk koo xam day def ay live am rek voilà wax ji xam nga fii moom Sénégal la dañoo toll ci jamonoy communication boo xam ne nii gars yi moom kenn ku ci nekk ni ngay toje sa bopp ji nax voilà parce que moom fexe na ba nit ñëpp xam ko def na ay liveur la woon voilà doon na def ay live am ak yo ci aju voilà gars yi gis ko voilà di ko jox ay doom ndax xam nga nit ñi dañoo bëgg lu yomboo ku nu gis rek jàpp ne maanaam kooku war na leen mën a yoreel seen doom rek dañ koy jël yóbbu ko foofu noonu voilà bu ko defee ñu dégager seen i responsabilité mais doom moom ay la kuliyaali bu la ko yàlla joxe ak nu mu mën a mel rek ay responsabilité am ci yow la aju waaye jox ko ab jàmbur mais loolu c'est pas normal loolu kiiwul voilà en tout cas daal moom lu ci mën a am daal mooy gis nañu vidéo bi mi ngi circulé ci internet bi voilà te ku ko xam moom xam ni moom da daan def ay live voilà daan na yor ay doom tamit naan voilà day doom ji xaw ma lan ak lan maam di wax yoo xam daal kenn xamul waxee lan la voilà beneen bi ci des tamit moo di nañu bàyyi xel daal xam ne daal kenn ku ci nekk sa doom yaa ko war a yoral sa bopp bàyyi leen di bëgg lu yomb voilà moo xam ko góor gi la moo xam ko jigéen gi la bàyyi leen seen yi ngeen nekkee voilà nekk ci àdduna indi fa sa doom munoo fexe ba yoral ko sa bopp mais loolu ruus la na sax gàcce la nga jël ko jox ko jàmbur boo xam ne sa waay xamoo ba xam yow mu demee noonu xamoo da ciy business xamoo lu mu ciy def parce que gis nañ nag kër gi voilà ak niñ ko wanee waa xale yaa nga tëdd voilà ñii xaw ma ngi dégg benn femme mi ngi wax naan voilà moom dañoo xam nga nii mu tëddee voilà kër gi daa bëri mbóot lu ne ñoo ngi koy wax waaye en tout cas daal lu ci mën a am daal man ñi may sikk mooy ñi nga xam ne nii ñoo jël seeni doom jox ko voilà sa doom boo ko juree da nga koy téyel sa bopp voilà lii mooy li nga xam doom baayam ak yaayam képp moo ko war a téyel boppam waaye am na ñoo xam dañoo bëgg lu yomb fu ñu gisee koo xam day yori doom ñu jël doom yëpp soxla woon loolu c'est pas normal